Assalamu alaikum. Mbokk ma ngi di len ziar bu baax. Ma ngi tuddu Ahmad Dieng, di jàngé école IMFA, di def formation accélérée, di len yëgal ni dañu am ben défilé de mode fin d'année bu ñuy def à la place de l'Obélis le 13 juillet à partir de 19h. Ma ngi ci wo mbollem ko xamanteni sama famille nga, sama xarit ak sama am di jam. Ma ngi koy wo bu baax baax di len ci wax rek ngeen ñew assisté défilé bobu ak képp ko xamné nak yaangi dunu moddu ma nga lay ñaan bis bobé nga ñew assisté ko soutenir ñu ba liñu yéné ci woné ko ci Sénégal gëpp ñepp tek seen bëtt ma nga ci da ci woré bi nak sama tonton ak sama cousine yépp ma leen ci wo bu baaxa baaxa baax wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.